هذا إذا كان في مجلسين، وأما إذا كان في مجلس واحد فيسار فيه للتاريخ، كما إذا شهدت بينة بالطلاق وأخرى بالهتق وأمثال ذلك كثيرة. ni mu dawoon a waxee ne moom la ñuy boolee yaari seere yi ne leen lañ bokk seere mooy bu kenn ne woon benn waay dama laa salamle woon tiise bii ci nga wutal ma téeméeri irdab bi bele, maanaam dama laa joxoon tiise bi mu di ak njëg nga war maa wutal nag téeméeri irdab bi bele. kee dane ko déedéet, ñaari tiise yee nga ma joxoon ne ma naa la andil téeméeri irdab bi bele, nga xam ne kon li waa ji wut lu moom maase nañ ci ne téeméeri irdab la yooy bele, waaye nag lañu wutee mooy la kee joxe njëg. kee dane man tiise bi laa joxe woon muy njëg gi, kee ne ko déedéet, ñaari tiise yee nga ma joxoon muy njëg ga. wa aqaama kullun albayinata xalaa maddaxaahu, te kenn ku ne taxawal nga seere ci li nga wax. ni mu dawoon a waxee dañuy jàpp ne bu fekkee ne li ñu wax ba woon ci benn jataay kon yaari salam la. su ko defee nag ki nga xam ne moo doon joxe njëg dañ koy wax ne ko li ñu tudd lépp ci xeetu njëg way ci xeetu mbalaan te yett la moom ngay joxe mu doon njëg. ki nga xam ne itam moom nga wutloo bele li ñu tudd ci xeetu bele lépp te mooy ñaari téeméer, ndax tudd nañ fee téeméer tudd fee téeméer, dañuy boole ñaari téeméer yi mel ne mooy la nga doon wutlu ci xeetu bele. xam ne kon saxal nañ lépp ndax dañoo tuddoon fee benn tiise maanaam benn malaan tudd fee yaar, ñu boole ko mu yett jàpp ne mooy njëgi salam bi, maanaam mooy njëgi li waa ji wutlu muy bele itam dañoo tudd fee téeméer ñu boole saxal ñaari téeméer yëpp. loolu nag mooy bu fekkee ne ku ne taxawal nay seere waaye bokkuñu benn jotaay bu ñu seere woon ñoom seere yi. wa shay'u dara la yaddaahi mbiroom dana ko woote shaxsaani ñaari jëmm maxan boole seen, wala yëddun te déet loxo, wala shahidun du cee génn seere yuddaxaa sos def na ko woote, yuq sa mu def na séddale maa la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante ba adal xasami ci gannaaw ngiñ la. wa zaaka loolee xukumun atte la multasamun bu diguñ warlu fi tasaawi ca yemoonte ga, fii bayyinaatin ci ay seere, aw nukkoolin wala ragalawaat, aw yëdin wala teg loxo. nee na ñaar bu ñu dee xëccoo dara kenn ku ne maa ko moom, moo xam loola day suuf mbaa lu cee taq mbaa marchandise mbaa leneen daal moom, waaye ñaar mbaalu ko ëpp ku ne nee na maa ko moom. waaye nag ñoo yemoo ci kenn amu ci seere, kenn itam yorewu ko ci loxoom, mbaa boog ñu waat loo leen kenn ku ne ragal a waat, moom daal amu ci kenn ku ëppale moroom ma dara ci luy tax ñu jox ko dëgg. su boobaa kon bu dee ñaar ñu seetlu leen ko ñu yemoo ca, buñ ëppee ñaar itam noonu. waaye nag kenn ku ne tey waat saxal ak moomeelu boppam moom rekk. su boobaa nag buñ dee ñaar mbaa ñu ëpp ñaar te mu demee nii nga xam ne kenn ëpp ci sa moroom dara li tax ñu jox la dëgg rek ñu séddal leen ko ñu yemoo ca képp. wa xawlu wax ja xawlu ziyadin mooy waxi boroom loxo, munfaridin kuy aji beru. bu fekkee ne ñaar ñi xëccoo kenn ka da ko yore ci loxoom boole ci, kon dañ koy far moomale ka ko yore ci loxoom, ndax ñoo yemoo ci xëccoo gi, fekkee moom moo ko yore. waxoo moom ba tey li man ñel na ka nga xam ne aqaama taxawal na fii ci moom albayinata seere. su fekkee ne kenn ka daa taxawal seere kenn ka amul seere, ba tey ka am seere moom la ñuy moomale. wa xaalatul aadali mbirum ka gën a maandu min xaa ca seere ya bayinatun aji bir la. su fekkee ne
ñoom ñëpp ñoo taxawal ay seere waaye kenn ko moo gën a maandule ay seere kon ba tey ki gën a maandule ay seere la ñuy moomali ndax moo féete kaw ci wet la sara bi wax naa yaani anna shay'a aslan kaana aw xardan aw xayawaanan aw gayra dalik yaddaxi hisnaani aw aktar kullun minhuma aw minhum yaddaxi li nafsi wal xaalu te mbiriñ mooy laa yada li waahidin minhuma aw minhum alayhi bal kaana taxta yadi gayril mutanaasiayni aw il mutanaasiayna wa aydan laa shaahida li waahidin mimman dukira والحكم في هذه الحالة أنه يقسم بينهما بعد اليمين degam daal ñoo moo ci wet yëpp yëpp ku nekk day waat ne lii maa ko moom daal leen koy séddale wa man nakala xanil yamini saqata xaquhu allazi yaddaxihi bu nee na kenn ku ne waat ne maa moom man dong am ku ñemee waat am ku ragal a waat kon ka ñemee waat la ñuy jox bàyyi ka ragal a waat wa mislu xadamil yadi wa xadami shaahidi ma ida kaana taxta yadil jamii aw kaana li kullin bayinatun xaadila aw nakala kullun anil yamini fa tasxutu al yadu wal bayinataani li takaafuihima wa yabqa kal xaalati l ula fa yajri xukum ma taqaddama huna su fekkoon ne ñoo yemoo ci kenn tegu ca loxoom yemoo it ci kenn amu ca seere mbaa bokk ñu yemoo ci kenn ku ne am nga seere su maandu mbaa ñu yemoo ci kenn ku ne bañ la ne waatal ne man rekk maa moom dangaa ragal a waat kon gis nga ne yépp ñoo ci yemoo ba te àtte benn la dinañ ko seetlu rek yemoo ca fa isan farada ahaduhuma bil xawsi wal aaxaru laa bayinata la fal qawlu qawlu wa ida kaana li xayri lxaaisi bayinatu bil milki fal qawlu qawlu li anna al milka laa yunqalu bil xawsi bu fekkoon ne nag kee da koo yore te kenn ko amul seere foofu la ñuy moomale ko ko yore ne ko yaa moom ndax ndegam ku ne nee na maa moom te kee moo ko yore boole ca dañ ko ko moomale nga seetlu bi ci topp nag kee dane maa moom ba noppi yore ko kee nag moom taxawal seere yu mbaandu yu ko seeral ne moo moom kon kat boroom seere yi la ñuy jox ndax kee yor gam yor rek mën naa fexe ba mu nekk ci loxoom te kee moom taxawal na seere kon boroom seere si la ñuy moomale fa ida kaanat lil xaaisi bayinatun bil milki aydan watasaawati l bayinataani fi rujhaani wa xadamiha qudiya bihi li fil yadi su fekkoon ne kenn ku ne ñoom ñaar taxawal na seere ay seen yaari seere yi ñoo yemoo rek ak maandu ba noppi nag kenn ka boole ca yore ko kon ba tey nga ko yore moom lañ koy moomale ndax ndegam ñoo yemoo ci ku ne am ngay seere seere yemoo képp te ke yore ko yore ga moo koy taxa ëpp doole in tarajjaxat bayinatu xayri zil yadi qudiya lahu bi xool nag boobu ci mujj mooy kenn ku ne ci ñoom taxawal na ay seere kenn ki itam moo ko yore ci loxoom boole ci waaye nag bu ko yorewut dagg na maanduli ay seere foofu itam borom seere yi gën a maandu dañ koy moomale bàyyi ki nga xam ne am nay seere waaye maanduwul ne ñee xam moo ko yore ci loxoom boole ci waaye daal ka ay seereem gën a maandu lañ koy moomale baabul yamini lii mooy buntum ngiñ wooma ak la nga xam ne yataallaqu dana aju haa ci moom booba ba léegi mi ngi tudd ngiñ waxagut nag fuñ koy defee lu ci aju ci bunt bi ci la bëgg a wax nag kan la war kan la warut léeg sax mu war ci ñaar ñépp ki kalaame ak kañu kalaame di nag moom la koy taxawal rek mooy àttekat ba sàkk ko ci kenn ne ko waatal waaye ñaar ñi nga xam ne ñooy kalaamente kenn mënu caa jekki-jekki waatloo moroom ma faaw rek àttekat bu moo ciy joxe ndigal sax li ñuy wax muhakkam
muhakkam mooy koo xam ne yéen ñaar ñi seq mbir mi yéen a ko doyloo ne ko attenu ko itam naa joxe ndigalul waat asra bi wax naa yaani yamina assaabiqa zikruha alwaajibata ala taalibi aw almatlubi aw alayhima innama takunu waajibatan ida tawajjahat bi xukmi alxaakimi aw bi xukmi muxakkamin wa maha shaahidayni laa bi mujarradi talabil qasmi taxliifa qasmihi laa yalzamuhu alxalif ya'ti bayaanu siigatiha insha allah taala ma yataallaqu biha min bayaani makaaniha wa zamaaniha bayaani sifaatiha wa aqsaamiha tuqtadaa def na sàkku ci masjidil jamhi ci jàkkay mbooloo ma ne ci jàkkay jumaa ja yamiinu ngiñ la bil qadaayi ci atteb attekat ba rubhi dinaarin ci kaaru dinaar ala lu ko féete kaw mooy lu ko ëpp su fekkee la ñuy xëccoo ci wàllu alal la mat na kaaru dinaar mbaa mu ëpp ko ba mat ñett dërëm ci yoon mbaa mu ëpp ko fekkee du wurus du xaalis it suñ seetee wëlër wa moom na lu nga wax mbaa mu ëpp ko bu ca waat waree dañuy dem ba ca jumaa ja yu amul jumaa nag boo ñu waatee fa ñu nekk mooy nag jàkka joo xam ne wala bërëb boo xam ne ñëpp dañoo maase ci fonk ko lool ba dana faragal a taxaw di waat wóor kon see boo ñu foofa rekk soo nee ñëwal waat ci jàkka ji nag mu bañ wuta waate ci jàkka ja jàpp ne kon dafa ragal a waat daa koy bëgg a xañ dëgg wax naa yaani anna al yamina zamu bil hukmi masjidil jaamihi lazi tuqaamu fihi al jumuhatu fi ay makaanin fihi wa qiila min al mimbari wal mihraabi fi masjidi nabii sallallahu alayhi wa sallam wa xayrihi wa bihi al amal am ñu ne ci jumaa ji moom fu ñu fa waate rek mu baax ñu ne dañuy waate ci diggante mbar ba ak mihraab ba moo xam day ci ka yonante bi moo xam day beneen jàkka te nag ci diggante minbar ba ak mihraab ba dañ daan jëfe ci yooyu jamono hada ida kaana fi rubhi dinaarin aw salaasati dirahima fi ma yusaawi qiimata ahadihima fa alaa ida aba an yaxlifa fi lmasjidi man tawajjahat alayhi lyaminu waxda naakilan maa loo xam ne loxoo ñeel na ko baalum solo xaruj dana génn fii ci moom ilayhi jëm ci jàkka ja lay lan ci guddi xayru man kudul jigéen ja nga xam ne arraju dana wanewu ci ab taar fekkee loolu am na solo niñ ko waxe léegi mat kaaru dinaar mbaa mu ëpp ko mbaa ñett dërëm ci yoon mbaa mu ëpp ko mbaa bu dee leen wëlër wa na loolu mbaa mu ëpp ko bu dee góor moom wax nañu ko soxlaa rek woo ko ñëw ci jàkka ji waat bu jigéen nag mooy am teqale jigéen joo xam ne génn di wane ab taaram moom moo góor ñooye moo duñu ko soxlaa rek woo ko mu ñëw taxaw ci jàkka ji daal di waat bu dee jigéen joo xam nag moom génn mbaa boog su mënta ñàkk moo koy tax a génn te bu dee génn suturlu jéema wane ab taar du bëgg sax ku ko gis kooku moom dañuy bàyyi ba guddi dikku ba ci jumaa ji fay waate li waat sara bi wax naa wal xaqu allazi lahu baalun wa huwa rubhu dinaarin fa aksar dakaru bima alxukmu fiihi unsa almutabarrijatu karrijaal taxlifu fi ay waqt xayrul mutabarrijati wa hiya allati laa taxruju aslan ida xarajat ruju mustatiratan xayra muzhiratin li zinatiha ruju laylan lil xalifi fil jaami yakun dana nekk man ka nga xam ne
ustuhiqat yeef na al yaminu ngil la xindahoo fa moom man di aji taxaw aqbilan tey aji jublu xibla xam ne moo war a waat ñëwee ba fa mu war a waate taxaw jublu xibla boole ci xalafa gayra qaa'imin li xayri hudurin aw xalafa qaa'iman gayra mustaqbilil qiblati fala yu'taddu biha wal yaminu baaqiyatun alayhi waatee te tawut ngant lu ko tee taxaw waat taxaw na sax waaye jubluwut xibla te amul lu ko tee mën a jublu xibla te it ne waatagul ba léegi waat ci moom mu waat te taxaw te jublu xibla te moom ngiñ la wa taxaddadat ak doonte limu na arafi yenu maanaa xalaa wifaaqi niyatil mustaxlifi ci dëppoog yéene yi waat lu ja al mustaxlif mooy aji sàkkoo gildu ji mooy ki nga xam ne ñuy giñ moo tax xam la daa wax ne ñuy waat leet la mu yéene ci xolam ba di ko waat naa fexe ba loo xam ne moog lam fas ci xolam lay doon ñuy seet rek ki nga xam ne ñuy waat jublu rek la kii waat war a waat bu waatee lu bokk te loola it deesu ko faale léeg kenn bor bu ne mën na koo fay da koo fayul rek bu mu andi ko ci yoon day waat ne awma lu ma ko fayee ne mën naa taxaw rek ne ko jox lu ca fii ma taxaw ñii fi dara lu ma koy jox fekk na nag am na lu mu dénkaane mbaa lu mu denc ci waat gi moom li mu yéene rek mooy fii ma taxaw daal moom yoruma lu ma ko fii fayee bu dee ci yéeneem waaye kalaam yi moom bëgg mu fay ko tam jub ci moom rek mooy mu waat ne yoruma dara lu ma koy fayee su ma ko amoon fayee ko bu fii ma taxaw dénkaani moo ko fenn ma daal ci dëgg ci genn wet koy fayee yéene ju mel noonu waat lu moom loo bëgg waat ko léegi nag xawoon na ko waate noonu te fekk na am na lu mu denc ba lu mu dénkaane gu araam lay doon su ko àttekat bu bàyyee mu dem itam ne rek na wut gu araam ca ar rëy aloo xam ne yàq lu dana yées dinaar mba ñetti dërëm fu dana waat fii ci moom rek xay sukkaana fa mu nekk xëccoo nag bu fekkee alal la waaye matul kaaru dinaar du ñetti dërëm ci yoon du wurstu xaalis waaye wëlër wu matul loolu jëwoo ñuy dem ca jub ja benn fu mu nekk rek mën na faa waate doo itam muy taxaw du aajowu muy jublu xibla na waat rek mu doy ak fu mu di taxaw rek waat mu doy doon dana nekk nag alxalifu ngiñ la billaahi ci baatublaahi buxum lenn ci ñoom yi du dana dolli yahoodi yi ñeel yahoodi yi ci la tawraati aji wàcce tawraat gis diidi ngir bëgg a taral siidu naka muy dollee fii ci moom jëlal injiili ci linjiil gis xiili ngir bëgg diisal xala nasaara ci raan yi kuy wax ku ne yoon billaahi lay waate day wax billaahi lazi laa ilaaha illaa hu ne jullit bóot muy naraan ñoo ci yemoo bu waxee rek billaahi lazi laa ilaaha illaa hu ñu ci war a teg rek doy na am nag xóot dolli tawraat nasaraan ñu ca munsil injiil waaye nag nee nañu su yoree ni yahood ba nasaraan bi bëliwut loolu ju dana ñemee waat lu amut te bu ci boolee dolli loolu du ñemee waat lu amut ñëpp maase nañ ci ne faaw da cee dolli ndolleen loolu bi sax bu fekkee ne ku ko indi ci jàkka ji mu ñemee waat lu amut te kóobu ci gu mag dana fa la waat lu amut
yóbbu ca kilifa gu mag googee yóbbu jàkka ja ndax jubluwuñ ci lu may ci béréb bu kiiwaat ragalwaat lu amul rek kon nag fa mu gën a tiit ci wax fa lu amul rek fa lañ koy yóbbu moom lay saraana yaani anna ba'd al malikiyati yasiidu lil yahudi fi tawraat Muusa li diidi alayhi bi an yaqulu ilahi allasi la ilaha illa hu munsil tawraati ala Muusa yasiidu fiha ذا البعض للتسخير على النصارى من الإنجيل على عيسى ñoom dañu bu dee ab yahood day wax billahi lasi la ilaha illa huwa munsil tawraati ala Muusa raan mu ne billahi lasi la ilaha illa huwa munsil injili ala Isa qaala ba'duhum وإذا كان النصراني أو اليهودي لا يرتدع إلا بهذه السيادة وارتح الخلاف أن المسلمين إذا كانوا يحظمون مسجدا غير مسجد الجامع ضريح ولي وجبت اليمين فيه لأن المقصود من اليمين هو مريد الحلف وجد الإرهاب بشيء وجب المصير إليه في الكفار مبولم يفري يفون دنجوات أيمانهم سينجين حيث يحظمون فني ماغل جد موي واتي جماجا ab yéefar nag moom fa nga xam ne fa lay jaamoo yàlla fa la gëm di ko màggal dañ ko yóbbu foofa yoo xam ne nag dami mi ngi mel ne ki deret añ ak rëbboonte fii si nekk na ci moom taxalil waqti nattali waxtu wa wala makaani ak béréb ba mu ne nag fekkee ne loola tolo lool mel tur deret rëbboonte ci boole seetaale waxtu woo xam ne ñu bari ragal nañ caawaat lu amut bàyyi ba bisu ajjuma julli takkusaan ñu taxawal ko mu waat ajjuma woowu waxtu wu ñu fonk la takkusaan gi noonu moom lee mu ne wal makaani waxal na la béréb ba nga xam ne fa lañu yóbbu fa lañ bu kenn ku ne ba noppi mu tabu moom ngiñ yamiinu tuhumatin benn muy ngiñal tuuma awil qadaa wala muy yaminul qadaa munkirin wala muy ngiñul aji weddi aw ma shahidin wala ànd ak seen seere riku di kuñ gërëm ñi nag moom nee na mën nga koo jàppee ñeenti xaaj tudde yaminu tuhumati mooy kii daa wax ni kii daal dëgguwuma ci waaye naa ko ci nangam lii yaminul qadaa ne kat am nay seere yu mat seere ya waaye nag kam ko siqal moom tu mbaa nekku fi mbaa muy gone xam ne moo ko àtteeb ku fi nekkut ñooya moo mel ne gone taxalee li waa ji wax dañ loo yamin qadaa daa am nuñ koy lu yaatu ba nga xamee ne waate noonu rek du mën a làq ca biir loo xam ne seet ni mu waate dëgg la te la mu làq ca biir moo tax waxin woo xam ne lépp ba nga xamee ne moom rek mu dugal lépp ndax ndegam ki mu ko séqal faatu na mbaa ni mbaa gone dong la nañu ràbb wax yi lu ngiñ li ba mu demee noonu inkaar nag moom la tuddee yaminul munkir mooy rek amee moom jiñ ko wér la ko jiñ ne ko yewa waaye nag kiy jàng ba ak see foofu mu xam ne li des ci kaset bi yeesalaat te yeesal li bi gën a gaaw dëgg wa man na ci topp muy 8